Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم زهقد فم وعين وحين والشياطين وظالم ومنافق وزي حسد ومن تفسق يا رحمن نجيني من النصارى ومن خفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا قوف فقص بيدي يا جاعل الحال بين الكاف والنون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokuy tedd yu sel ñuy bayyi xel ci Alquran TV ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyara ci kaddu gi seen xarit seen soppe mam Cheikh Ahmed Tidiane Diop jittel ci nuyu bi sama sang ba Mawlaya Cheikh Sidi Mohamed Mustafa Si Al Maktoum hafdahu Allah ayyidahu ra'ahu nuyu mbolem kilifa diina ak mbolem kilifa aada yi nekk ci rew mi ñi ngi amane mbekté lool mbokki tay ñew fi ci cité magistrat ci résidence Cheikh Ibrahima Ndiaye fi ci Hadratul Ilahiyya ci émission bi nga xamanteni fas nañ ko ci yene siq ak mom mu nek émission bi spécial la ta moy dugg nak mbokk yi ci li ñu fas yene waxtane damay bayyi sang bi mu dal di nuyu ak mbokk yi tedd yi nga xamne ñokoy sétane partout ci aduna bi yeb inshallah sang bi assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mam cheikh ñi ngi lay ziyara di nuyu mbollem kilifa yi diine yi nga xamne ñi ngi ci rew mi ak kilifa yi aada yi dila dalal fi ci qadratu ilahiyya dila wax ni la bismillah tafadal jerejef cheikh ibrahim ñi ngi am bekte lol tay fasiyene def ak yow jotay waye jotay la bo xamanteni dañu ko jaglel gor gu tedd sang bi nga xamne mom lañuy wax mam cheikh ahmed tidiane si al maktoum gor gogu lañu fasiyene nak tay rendre hommage delo ko ñukkel ci émission bi tay dina sawar lol ci dakar lok yow laaj la kan moy serigne cheikh ahmed tidiane si al maktoum waaw jëmu jojo nga laaj muy mam cheikh tidiane si al maktoum bokku na ci sarti yi tax nit xam ko mëno ko xam amo batti mëno ko xam te amo batti waaw amul benn doomu aadama bo xamni toog na ak yow xam ci señ cheikh tidiane si al maktoum lu toll ni tarfatul ayni te du borom ak batin est ce wilaya sax boko amé taxul nga xam ci mom dara ndax nit la ko xamni limuy présenter ak limuy représenter waaw yamul fi ci sénégal waye dafa daj aduna bi est ce te it day jëm jo xamni lim yor lepp daf ko yor ci ndigalul yalla allahu akbar muy jëm nak jo xamanteni ci ni neex na waxtane neeku ta waxtane ndax lim feñal ci ay mbiram lim neub ci jëmam da ko ëpp te ñu bari amuñ ci accès lutax nga ne neex na waxtane waxtane neex na waxtane ndax day nit ko xamni jamono biñuy dundu ak mom fi ci sénégal diko gis diko min xamuñu ni won jamono bobu mom moy def aduna bi yep mom mo donon borom jamono qub saman la won allahu akbar lol nak ñi yalla dimbali murul len ki ray xeybu yi ñom ñoy xam lol eske muy ko xamni yemale wuñ ko rek ci ni setup sayyid haji malik si la domi serigne babakar si la lol dafa bok ci mom way seigne cheikh epp na lol waaw mais serigne bi leg leg ñu le serigne cheikh ñu xol ne doomu rewum senegal la wala ñu xol serigne cheikh ne doomu serigne babakar sy la wala ñu xol serigne cheikh ñu xol ko muy mamu mustarshidin wal mustarshidat mu mel ñetti serigne cheikh ben image bobu lan lañ ci mëna deg waaw neena la serigne cheikh da doon dox ci ñetti matière yi am moy al insaniya al ruhaniya ak adamiya lan moy lan ruhaniya mom arifuna yi neenañ ñi ci am accès pour xam ko bariwul ay benn benn nit rek ñoko xam est ce al insaniya nak moy nek ak nit ñi jariñ leen ci luñ xamul moy dimension xam xam bi nga xamni serigne cheikh xamon nako nga xamni moko taxone yilif nit ñi ak junne yi daan leen dajale ci benn beurep di ci waxtaan ak ñoom est ce bul japp ni serigne cheikh bu toge di conférence ay nit kessa lay waxtaanal nit ñi ñoo gëna neew ci li jariñu ci jëmmi señ cheikh ndax neena la missionnaire la bo xamé ni téméri at yu ne ci xarnu ci wenn xéet la ko suñu borom di amal
téméré at yu né téméré at yu né jëm ju mel ni seigne cheikh ben yon lay wacc ci aduna iski teet seigne cheikh sax mom bi muy wacce ni ci aduna dafa fekk nak arifuna yi mi non ko ci lenen lo xamni bokut ak limu don dox manam suma la déggé seigne cheikh dañ ko min yina hari fi nañ ko min la ta muy ñew ci kaw so waaw seigne cheikh nekkul ko xamni ñi ñewagul xam nañ ko te ñi mu nekkal xam nañ ko way ñi fi joggé xamon nañ ko seigne bi ya ngi def ay révélation nak waaw no seigne cheikh ci bopam nak mom moy ay révélation ndax seigne cheikh waxtani ko yombul allahu akbar teet ko amul ndigal do wax ci mom waaw ndax da soriwul kenn te dafa jigeel lepp bokku na ci yi gëna jigeel ci yëf yi ci jamono ji ñi waxtane mag yow seigne cheikh momu ñi waxtane ci la bokku allahu akbar dafa bokku ci sor daari rasulullah yi nga xamni yaakar yonent bi dafa nek ci mom ta du dañ ci mom ba kérok bisu penc ci kanamu yalla ma la wax lol de senegal gi waxuma tay de waye ëlëk buñ amé lenn luñu wax ak yonent bi dina jël kaddu mom seigne cheikh mom mam cheikh ahmed tidiane ci al maktoum allahu akbar muy ko xamni nak borom ciir la te ab ciiram ndawul kenn nit mënu ko ndawal waye ab ciiram kenn mënu ko neub est ce ndax ñim doon dimbali dafa bari te neena nit mo ci gëna neew est ce yaangi waxtane dal ko xamni ni nga xamni non la jant bi timé réew ba kenn mënu ko neub sa morom lim doon représenter ci aduna li ci sénégal jariño mo gëna néw mo gëna néw sëriñ bi man suma la déggé dafa melni yow sëriñ cheikh bi ngay wax bi nit ñi xam ci zahir dafa bokul ak sëriñ cheikh bi ñu xam ci bi wa batin xam ak arifine dafa am ñaari sëriñ cheikh wala sëriñ cheikh niti sayr yi xamuñ ko sëriñ cheikh néna la borom batini ñoko xam ndax dox ci fi won ay roli sayr yi dafa jaar ci mom pour mu mëna nekk ci nit ñi waye neena la limu doon wut ci aduna lolou dako doon dox ci ndigalu rasulullah sallallahu alaihi wasallam teyit nak du juk ci dox lolou ba kérok ñuy wal bufta bi ba fi ba kérok ñuy wal bufta bi hatta al an mi ngi dox mission yoy ban ni may wax ak yow dem mi seigne cheikh mi ngi doxi mission ndax ruh gi mo am solo ci mom rom gogu du tagaliko yalla ben yoon li ci desone nak moy lañ doon jariño ca mom lañ xam ci ay domam lola mom lenen la waye serigne cheikh tidiane ci al maktoum ci batine dafa bokku ci ñi nga xamni hadru ilahiy mom ñepp leen xam te ap ciiramit ken duko lam lamé wala ng koy gam gamlé ap ciiram waaw nit ñi ni sax ño xawa ñëmé ni rek waye serigne cheikh ku dul ko xamni borom batine bu wër nga ñi mo jige hadram ndax mom ay mbiram dafa nek ci lo xamanteni ci ni logique bu leer la bo xamne vivacité bi muy daw bo oyafé tout rek ci walu ruh do mana tewlu seigne cheikh dama mësa dégg ci kaddo mu wax baat bo xamne dafa melni li ngay wax da koy firi ndax dafa xone réew mi moy réew mu nakade dundé té nexade waaw xam nga nak seigne cheikh li ëpp ci ay kaddom da ko côté ta man fi ma jëm moy dama koy léral ci batine pour nit ñi xam touti kan moy seigne cheikh tidiane ci al maktoum ma bëgg la wax ni la jamono bi muy dundu bari na lum doon tok diko wax ni muy waxal juddoguñ waaw bari na seigne cheikh lum tok wax ko ñu bind ko wala bari na lum bind wala bari na lum wax bayiko fi ñamuy waxal ci wax jojo ñoo ñu juddoguñ xana kon lool moy tax leg leg ñu bari daan tok deglu ko ba nopi ne seigne cheikh limi wax neexu ta deg wala lan la wa xam nga neena la mom buy wax wala manila sax seigne cheikh lim am ci ay talibé djunné mo upp nit ñi déguma la dé li seigne cheikh am ci ay talibé djunné xaju ñu tawon mo upp nit ñi limu am ci ay talibé djinné waaw yo xamné ay djunné lañ duñ ay nit waaw mo upp nit ñi ñu xam ñun ci réew mi ah oui ta fu mësa tok ñepp dañ koy wër mo tax nitu yalla ñimé walé wul woon ay mbiram mu ci bolé seigne cheikh jamonentelul ak kuko ñewé loolu na xamulén ko teet diiru lim ne ci réew mi yépp ku fi am problème mo lay xétali sayr ak batine waaw loolu moy rulam dimbali rox bam leer nañ wex tal mu delo ko ci boromam seigne cheikh nak dina la wax lo xamni waaw jamono day ñew indi loolu dina dem ba
jamono ubbe ko waaw ta du yag waaw senegal gi dina new lol ngay gis kuy dox te gëmul seigne cheikh wala muy don ab talibé ah oui waaw te fi juroom fukki at ci kanam waaw ni yef yi mel nga xamni da ngay jek jek rek gis ben nitu yalla aduna bepp top ko jamono ngi ñew ci kanam tuti li ëpp ci genn wala aduna bi dañuy doon ay talibé seigne cheikh tidiane ci al maktoum xamna nak serigne bi fim toll ni waxtaan bi mi ngi may yéggal fu sore sore ndax serigne bi ligay wax ni lu ci ëpp nit ko xamne xeyna dañ koy gis mu nekk ci kaw suuf nit ñi diko gis nan ki mbolo mi ñoko top mais tay exemple ki nga xamanteni nenañ jugé na fi ci zahir nan lañ mëna diggi ñu ne ngeen fi ak juroom fukki at ci kanam lu ci ëpp ay njabotam lañuy dopp xana buñ duggon ci batine tama ñimé wax wala nga gën ma jégé ci biir yëf yi may wax fi may waxé wulli wu buñ ko rekké bu xeyé juggé kërëm yenn du ci bammel bañu sul sun cheikh ñu yégalat Allahu akbar xuma la nituk sayr ko am ay problème de dama né wulli wuñ rek rekki wulli wuñ rekki waaw ci ëpp kërëm waaw mo xam erreur bu mu def su juggé kërëm dem yenn du ci bammel sun cheikh def tawassulu bala guddu ñu yégalat Allahu akbar ak mayam agna fofu muy jëm jo xamni waxna lim doon ci mamam du alal juñu seddo du alal juñu seddo waaw kon lan la seydi al malik si seigne babakar si mo doon mbollem ruh yim yilifon muy talibe yi eske seigne babakar si nak bamu genné aduna waaw seigne cheikh tidiane si al maktoum dani lepp lo xamni yefi aduna baye na len ko waye li nga xamni lola moy lam yoron la soxla te moy ruhu jam ñi nga xamni mom la yilifon yoyu ruulama yalla yilifon yo ruh lama yalla yiliflo lolou la seigne cheikh donnon Allahu akbar seigne cheikh missionnaire la bo xamni nit lay defar nit waaw eske ak ruh lay defar ta limuy defar kat qalilan ma tadhkurun dafa niw ci nit ni ñuko xam motax mané la ab ciërem dafa neub mbirum xeybu la nekkul ni ku jog rek xam ko nekkul ku jog rek xam ko jeere jeuf cheikh ibrahim ndjay alquran mbokk yi ñi ngi waxtane goor gu tedd nit yalla seigne cheikh ahmed tidiane ci al maktoum serigne cheikh ahmed tidiane ci al maktoum ñi ci tariqa tidiane ndax serigne cheikh def di nitu tariqa wala bok mission ëpp na lool waaw serigne cheikh turandom mbollem talibem yi nga xamni yonent bi moko bolé ak ñom ñoñu serigne cheikh amna ci cër bo xamni mom do nga ko ci am eske ndax kat waxna la gis gisam dépassé na yeen fa ngeen ni gisé motax ci tariqa borom ciir la ci waye nak serigne cheikh tidiane ci al maktoum ken du ko natte ay tariqa ken du ni diw moy serignam lolou mom nit yalla yi ñimuñ ko wax ah oui man nañ ni diw moy bayam diw moy mamam waye diw moy serignam lolou do deg jamono mukk nit ñi mala ko wax allah wala bok ko riré nako kim don waxna it fi bërk dem ni serigne cheikh du défar ku yaqku ta du def lu yaqku du defar ku yaqku te def lu yaq Allahu akbar ko dig ñu ne la ab talibem la ci lu wër xamal ni aljana mo gëna neew ci limay am ko Allahu akbar eske ndax seigne cheikh kat waxuma la gindit alakhirah waye aduna bi bimu fi nekké ak ñun kep ku reer mo lay gindi ba niñ ko mujjé gisé loolal nak ñi ñi wax ñi am gis gis nga xamni seeni bëtay gis ñoo lañuy wax waye buñu waxé niñu ko mujjé gisé gis seigne cheikh mom tay ji la gëna yomb ke dem waaw waaw mi cheikh ibrahim sa waxtaan biñu wax ni tay ci serigne cheikh tay ki koy deglu day melni ñaari serigne cheikh lañ koy présenter serigne cheikh ëpp na ñaar boko bëggé nat ci benn ak ñaar do dem ah da nga yam fi ma la ci yamal rek moy waaw jëm la jo xamni da am lu doon wut ci aduna Allahu akbar tay du takalu ak aduna bëkkaro ñuy wal bufta bi jamono ngi ñew manila aduna jëm jiñ fi gëna xam turam dina ci bokk mom seigne cheikh tidiane ci al maktoum mom eske dina dem ba talibem yi doon ay nit ñu wex ñoy ëpp ñu ñuul ñi jamono ngi ñew dina bokk ci jëm yi nga xamni étranger yi nekk bitim rew di top nit ku ñuul ngir xam xam ak ab dayam ak tollu wayam ñi ci ëpp genn walu seigne cheikh la ñu top eske waaw
Seigne Moustapha mi di domam dafa am lu yor rek waye yef yi dina gëna lèr ndax ci jamono ci kanam tuti dina leen ci léral lo xamni yeen musu leen xamni yef yi dimension bi agna fofu eske kurel gi mu samp nak muy daaira bi mu fi bayyi ñu leen di wax ay mort tosidine wal motosidat daaira bobu na nga xamni ci xadrab yalla ba lañ ko sosé ken sosé wuko fi ci kaw suuf waaw motax daaira bobu daaira la bo xamni yémuna wala man tidna ci ko xamni bëgg na tab ci bir kureel gi taxamul condition yi bi xamul condition yi waaw Allahu akbar ab samp la bo xamni sampi wuñ ko fi dañ ko wacce fi nak pour ñu and ci am mission di dem mbolom daaira momu nak man la dina dem ba daj aduna bi nga xamni ñu bari ci borom xam xam yi ci daaira bobu lañuy bok dinañuy bok dina ci ñew inshallah ci karam tout rek serigne cheikh ndax mission dafa yam ñoon ci aduna rek ah man day musnama liggi aw tru yalla wo xamni dama ci am ay jafé jafé ta waxto wé bok na ci yeen li ngeen ni wax naan moy diw genn aduna bobu genn aduna waye fekk na ma fa man dimbulima xettalima am lu ma wax bok na ci itam aw tru wo xamni nutu yalla momako joxon lat mu ko jëfëndiko ma faatu bama ko téyé denc ko lu yag dem ba koy jëfëndiko bima ñu jëfëndiko tour wi éclairation yama ci am señ cheikh amako léral kon min na ko bu baax ci mbirum batine motax mané la man waxuma señ cheikhum sayr man señ cheikh mama xam ta xam ko bu wër khadatu illahi mom lay waxtani eske xamna ni lolu yémina lol ndax señ cheikh amadou tidiane ci al maktoum lay waxtani nitu yalla bu mag waye ko xamné boy déglu cheikh ibrahim da ngay yikné kon señ cheikh melni ni réew mi dañ ko xawa réré mais nitu batini kenn ku ci nek amna lu mu jëflante ak yow ci ruq waxnañ la diru limuy dundu gannaaw bama amé ñaar fukk at ak ben ba nim génné aduna mom mo représenté won borom jamono ci kaw suuf Allahu akbar ba fimné ni mo la doon wax ni la fukki signature yi gëna valable ci ku jëm ci yalla ñu signal lako nga yor ko do ci am ben problème bok na ci signature Ousmane Cheikh ba légui day dox lool nak mën leen ko xam yeen ñi waye am nak cassette bo xamni kuñ ko tamponel duñ la lijeentil ta bobu Ousmane Cheikh yoron na ci bo xamni mom waxuma la duñ ko lijeentil waye yow sax ko bëgg ñu ku lecc ko jakkarlo mën nga ko lijeenti mi ngi non mi ngi non Serigne Cheikh ndax responsabilité mu dafa yam ci nit ñi rek waxna la ci départo émission ba ni la lim am ci ay talibé jouné mo upp limu bari wu la ilaha illallah dit fu mu sa tok di waxtan ñun ñep dañu wër nit ñi diko diglu motax mujjuk jamonoom espace la dan laaj espace waaw da na wax ni yef yi yaatal leen ko te lu ngeen gëna am espace mo gën ci yeen waaw espace bobu mu don laaj nak mbolom la ko don dal ya ngui fateli bat gamu 2008 mu ne melni ni course baangi beug xat ci ñun nak waaw yoyu ay cote la yo xam da lañ koy jundju waye waxna la ni la ta xamna sax loolu lañuy teje waaw moy yeen señ cheikh mi ngeen xam fi ngeen yam ngeen xam ci mom waye yefi señ cheikh ragal na ni kudul señ moustapha si buñ la laajé ci señ cheikh di nga gatt lutax nga ne ko dul sax dama xamuko ab talibem xamuko ab soppem xamuko borom xam xam bum jamonantel taxul nga xam ko kum bokal direct taxul nga xam ko am njang taxul nga xam ko Allahu akbar dada muno jangit ci aduna bani mansout señ cheikh lolou aw fit mayiko nit lu waral la nga ne kudul serigne moustapha kudul serigne moustapha waxna la ni la jëm joju nak moy ki nga xamni moy jaaxal rew mi ci kanam mom jëm mi serigne moustapha mom eske serigne moustapha si mo donu serigne cheikh tidiane ci al maktoum eske serigne moustapha si yemul ci donu serigne moustapha ci serigne cheikh ci ay héritage ñu xam moy alal ak ay yef ndax señ cheikh la gënon sensible ci mom bimu génné aduna kenn ñu ko tuddu
Les gens sensibles. Les responsabilités sont les responsabilités. Ils sont les responsables. Rouille top. Rawat na guddi gamu
lu ngeen mëna japp lu mu mëna doon bu guddi gam joté fu ngeen mëna nek ci aduna bi ñibiss leen gis goor gi ma leen ko diggal jërëjëf ñay jërëjëf at yu mujj yi ni dafa bokut ak ya ngeen néwon ak yoy Seigne Moustapha genn na ci étape bobu iske dem na bu yagg te yeen la wara yobale ku sagg nak ya fi tey sa bop wax na leen ko jërëjëf fum togaté tuddu yonent bi tuddu leen ko nim ko tuddé Allahu akbar ma len baxé secret bobu ndax yéne ma bolé ci sen bop tabarakallah ma sha Allah baxna ñu ko ne ci hommage ah xamna ni amna solo lol ma sha Allah bu ko défé sang bi waxtane nañ gorgu tedd wu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ci Al Maktoum lan ngay conclure ci mom ñu soga taggo ak mbokk yi ñi sétal ñep ñi ngi doon waxtane ku bax fini dama yégon da nga yég lol sax tabarakallah wacc nak jéggal bu bax ayul ma sha Allah ñi ngi waxtane ko xamni exact réew mi di sénégal ñepp nangu ak mbaxam jërëjëf ñepp nangu ak tabam ñepp rafet lu xam xamam ñepp nangu ak yiwam ñepp nangu ak dalam seen cheikh rek moy ko xamni amul ben non est ce que ñan jottone ni ñoo ay nonam sax ñoko gëna sopp deug la ma sha Allah ligéy bi dafa mu and ak ño xamni ñoy dal sa kaw pour xam yow yaay kan haqal man borom tuba waxon nako ni tuba bi kat yéna ko jappé samam non waye da bok sama mission deug la yeen ñi ngi doon waxtane kilifa go xamni aduna du yagg ba rew mi faté ko man mi ko doon waxtane nak budé walu sayir man xamul mako dara waye budé ci batine nak mom man xamna kan moy señ cheikh tabarakallah té lool la doon lér ci ak mandu jërëjëf assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mbokk yi ñu doon sétane amon nañ bëkté lool tay ñu fi ci hadratul ilahiyya cheikh ibrahima ndjay alquran fi ci cité magistrat di leen jajeufal bu baaxa baax mbokk yi di leen jox dig dajé ci yeneeni jotay inshallah sant nañ ko gëreem nañ ko ndax tay waxtaan bi amna solo kenn ku ci nekk itam am nga yeg yeg bu fort bo ci yeg ngir yalla ak dimension bi nga xamné fofu la jëme waxtaan bi fi lañu wacce kaddu gi wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh maktoum prod n'oubliez pas de vous abonner et activez la cloche de notification.